salaamaaleykum mbokk internet yi ñu ngi leen di ziar di leen nuyu MTM immobilier mi ngi leen di présenter service de terrassement terrassement nag mooy lan terrassement mooy ñi nga xam ne am nañu tool maanaam bëgg ko transformer ay terrain yi nga xam ne dañ koy jaay loolu mooy terrassement bi ñu mën a pour ngeen mën ko comprendre MTM immobilier mi ngi wax ak ñi nga xam ne am nañu terrain à partir de 5000 mètres carrés 1 hectare 2 hectares 3 hectares jëm kaw ñooñu lay waxal yow. bi nga xam ne da nga koo am mën nga jege ci MTM immobilier dina la terrasser tool bi defaral la ko defaral la implantation yi ba ci sax defaral la plan yi nga xam ne maanaam mooy génneel parcelles yi pour boo ci bëggee contacter numéro yaa ngoog mën ngaa contacter MTM immobilier bu ko defee ñu jublu ci maanaam li nga xam ne moom mooy terrassement bi defaral la tool bi defaral la papier yi géomètre bi defaral la plan bi bu ko defee nga commencé njaay MTM immobilier les services des particuliers ak MTM immobilier ñëpp am dëkkuwaay